salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 220 ans Keita Baldé ab transfert am fële ci Russie dal dinay complète gannaaw bi nga xam ne tey jii dal dinañ ko présenté comme joueur Spartak Moscou. voilà tey jii dal nañ ko présenté numéro 9 lay sol ci club boobule Spartak Moscou di club ki nga xam ne mooy Victor Moses di ancien joueur Chelsea football club foofu la nekk ci jamono yi kon dal dinay fekk ji dégg nga mbokki africain am foofule voilà ki nga xamante ni itam mooy seen entraîneur bi ab espagnol la kon nag ki nga xamante ni mooy Keita Baldé am na ñoo xam ne xam na leen te it am na relation déjà ak ñoom dina yombal li nga xamante ni dégg nga mooy adoption am ci foofule ci club boobu di Spartak Moscou présenté nañu ko ci ngoonu tey jile gannaaw loolu le ñi nga xamante ñoo di Barcelone kat fi mu ne nii kay di xibaar dañoo bëri ne dañoo nekk en contact seen diggante ki nga xamante ni dégg nga moom la ñuy wax Amari Traoré bi le nekk dégg nga international malien di capitaine ñii de Stade Rennais moom nag kay di xibaar dañoo bëral ni ñii de Barça dañ ko bëgg ab latéral droite la nag voilà moom nag fi mu ne nii li nga xam ne mooy njëgam nee nañu bu ñu koy xayma dina toll ci 3 millions d'euros kon moom seerul trop te Barcelone bëgg nañu renforcer li nga xamante ne mooy seen côté droite bi waaye fi mu ne nii ñu ngi ci waxtaan seen diggante dégg nga ñii di entourage joueur bi la buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xam ne da doon laajte lu aju ci mbirum Anthony ak lan la ci kii di Fabrizio Romano wax li nga xam ne moom la ci wax du lenn lu dul ki nga xamante ne mooy Anthony daal ay mbiram ak Manchester United daanaka mën nañu wax ne dara avancé wu ci ndax nee na ñi nga xam ne ñoo di Ajax ñoo bëgg a jëfal yëf yi nee na Ajax de fi mu ne nii ñu ngi jëfal yëf yi bu baax a baax waaye nag ki nga xamante ne mooy Anthony fi mu ne nii maanaam donte ne am na déception bu métti ci ñiiri waa Ajax ndax kat moom bëgg naa dem te ñoom pare wuñu koo libéré moom nag fi mu ne nii maanaam mu bëgg a continuer di pousse di forcer li nga xamante ne mooy yoonam ngir dem foofu la ca Manchester United voilà donte nañ ñi di Ajax ñoom nee nañu amuñu benn intention ngir négocier ak Manchester United ngir jaay leen ki nga xamante ne mooy Anthony waaye Manchester United ñoom ñu ngi continuer dégg nga di topp booy bi te it booy bi mu ngi gën a def effort ngir bëgg gaay bàyyi ko ngir mu dem kon mbir la moo xam ne daal fi mu ne nii mën nañu wax ne xaw na tagga tembe foofu Ajax bàyyi dara wala Manchester United daal di def dara sinon rek li nga xamante ne mooy transfert boobu amaana du sotti lii mooy li ci Fabrizio Romano voilà mu ngi xamle ne ki nga xamante ne mooy Anthony tey dal dinay xamalaat club boobu lee di Ajax ne moom dafa bëgg a dem foofu la nga xam ne mooy ca Manchester United te it nañ def tout ba bàyyi ko ngir mu dem ndax moom boppam yëpp foofu la nekk kon na club bi def tout ba déggoo ak Manchester United nee na ki nga xamante ne mooy Anthony xamal na ko club bi ci bëccëgu tey bi le gannaaw loolu le nag beneen xibaar boo xamante ne war na réseaux sociaux yi waaye nag bu mujjee dem tàbbi géej ndax dara du ci dëgg mooy transfert ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen ak Cristiano Ronaldo ndax kat dañ koy di xibaar dañ doon génn dégg nga am ñu doon bind di xam ne de ki nga xamante ni mooy Victor Osimhen mën nañ ko weccoo ak Cristiano Ronaldo voilà maanaam Manchester United ne na dañoo waxtaan ak Napoli ngir dégg nga ñu jaay leen ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen ci kaw loolu Napoli ne leen léegi da ngeen ñu jox 120 millions d'euros plus Cristiano Ronaldo dégg ngeen téeméeri millions ak ñaar fukk ak Cristiano Ronaldo su ko defee Cristiano Ronaldo maanaam day ñëw comme prêt dañ leen koy abal ci benn saison waaye nag mu nekk able boo xam ne lépp lu aju ci salaire am ak ya ci aju yëpp Manchester United moo koy gàddu loolu nag moo doon xibaar bi nga xam ne nee nañu waxoon nañu ne sax kii di Jorge Mendes mu ngi travailler ngir xool naka lay boucler transfert boobule waaye ndekete loolu dara du ci dëgg ndax ki nga xamante ne mooy agent wu Victor Osimhen moo dal di génn weddi xibaar ba mu set wecc nee na jamono yii de amul benn waxtaan boo xam ne rek fi mu ne nii Victor Osimhen wala ñoom ñi di agent wu Victor Osimhen am nañ ko seen digganteeg benn club nee na li ñuy wax naan dañu am waxtaan seen digganteeg Manchester United moom weddi na ko ba mu set wecc moom agent bi ndax nee na kii de Victor Osimhen de nañu xam ne joueur Napoli la te moom dafa bëgg a des foofu la ca Napoli ndax dafa bëgg jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions waaye nag kon ak demam goo ko ñuy lam-laame ca Manchester United moom nee na dara du ci dëgg voilà kon loolu mooy loolu ngeen def attention ci yenn xibaar yi rawatina mbirum Cristiano Ronaldo waxoon naa ko dinaa ko waxaat fi mu ne nii chaque jour di nga gis ñu bind ci loo xam ne ña koy bind du dara dulul bëgg ku lire seen i information wala ku jënd seen journal li ci ëpp ci li ñuy bind comme ni ko Ronaldo waxoon dara du ci dëgg en tout cas bii moom ki nga xamante ne mooy agent wu Osimhen moom daal dina koy weddi kon li nga xamante ne mooy mbirum xibaar boobu fan ci Manchester United mën ngeen dalal seen xel ci wàllu googu geneen wàll dinañ ñëw ci wàllum transfert ak ñi nga xamante ne ñoo di Paris Saint-Germain kii di xibaar dañoo biral ne ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier di tàggatkat bi wala entraîneur bi moom nag daal dinay leeral ay mbir nee na day faw ñu xam ne équipe boobu di Paris dina am joueur yoo xam ne dinañu dem balaa marché bi di tëj am na joueur yoo xam ne nee na faw dinañ dem te it kon noonu lay demee dina am joueur yoo xam ne it dina ñëw loolu la wax nee na dina am joueur yi dem dina am joueur yi ñëw léegi nag kii nga xamante ne mooy Fabrizio Romano moom nag bi muy faram-fàcce di leeral nee na ki nga xamante ne mooy Keylor Navas moom séentu nañu ne dana dem ca Napoli Paredes ñu ngi séentu mu dem fële ca Juventus waaye mbirum Fabian Ruiz moom itam fi ni waxtaan baa ngi avancé bu baax a baax ngir mu war a ñëw foofu la ca Paris Saint-Germain nee na nag kii di Abdou Diallo
Icardi ak ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ak ki ñuy wax Michut nee na ñoom seen i mbir ci fan yu néew dinañ ko daal di leeral waxoon ne dañuy dem wala dañuy toog nee na seen mbir dinañ ko leeral ci fan yu néew bu dee Rafinha nag nee na moom 100% leer na ci ne Rafinha moom day dem kon loolu mooy li nga xam ne daal dina ko ci indi comme leeral voilà kon am na joueur yoo xam dinañu dem comme ni ko Galtier waxee waaye dina am ñoo xam dinañ ñëw te loolu yaakaar naa léegi mu leer ndax li tëj des ci marché bi tëj fi mu ne ni bareetul. voilà ki nga xamante ne mooy Marco Asensio di joueur Real Madrid nag moom kay di xibaar dañoo biral ne fi mu ne nii agent mu ngi dox bu baax a baax di Jorge Mendes ngir xool maanaam naka lay def ba génnee ko club boobu di Real Madrid ndax nee na dafa jot offre yu bari moom bi kii di Jorge Mendes dafa jot offre yu bari ngir war a mën a jaay ki nga xamante ne mooy Marco Asensio léegi nag moom offre yooyu la daal dina ko yëgal ñi di Real Madrid waaye nag fi mu ne nii mu ngi déglu Real daal di koy jox li nga xamante ne mooy kaddu ngir dégg nga maam war a mën a négocier ak club yooyu la jaay leen kii di Marco Asensio waaye ci kaw loolu nee nañu Asensio ci boppam moom li nga xam ne moom la bëgg mooy des ci club boobu di Real Madrid ndax dafa bëgg a des xeex place am ngir wane ne kat moom am na place ci club boobu la di Real Madrid fi mu ne nii daal mbir la moo xam ne agent bi mu ngi xool naka lay def ba génne ko foofule waa Asensio moom itam bëgg na gaay jox ko lu leer lu teg lu leer ci loxoom ngir mu toog ndax moom sax des foofu moo ko gënal ngir xeex li nga xamante ni mooy place am waaye mbir la moo xam ne kon waxtaan lay doon diggante mag ki nga xamante ni mooy coach bi ndax Asensio dafa bëgg a dem jouer ji ci coupe du monde bi te gis nañu ne kat moom tàmbaleegul sax li nga xamante ne mooy saison ak ñi di waa Real mu nekk mbir moo xam ne fi mu ne nii xaw na dégg nga maam jaxasoo ci bopp ki nga xamante ne mooy Asensio waaye daal agent bi moom di Jorge Mendes ne na jot na ay offre te loolu ne mu ngi koy téye fi mu ne nii di déglu ba xam ana leen kàddu la ko Real Madrid di wax ci